أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب من ينظر القلوب والشرائر دون الذي منا يكون ظاهرة ثم الصلاة بسلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل الردى تخلى سيدنا كاسف عنا الغمة وآله وصحبه والأمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare leen balu àq bu baax te ñaan subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci barkeb ñaari turam yu rëy yooyu di Tawwaab ak Xafuur te ñaan yàlla na doole dëgëral lislaam doole ko kattana te naxasal pexe yi ñi nga xam ne dañoo bëgg leeru yàlla fay di ñaanal kilifa yi lislaam yi nga xam ni noo doon na yonent bi ci kaw suuf te sax ci am njàngaleem fas yéene ba mu waxee al yawma akmaltu lakum diinakum lam bàyyi woon ñu koy sàmm di ko taaral ñoo ngi ñaan suñu borom dool leen a kattanal bu baax a baax baax dool seen i xéewal te mboolem sumb yi nga xam ni sumbal nañ ko lislaam yàlla na yëpp àgg di ñaanal réew mi itam ñu nekk di Sénégal ak réew yu ko wër di ñaanal itam àdduna bi yëpp jàmm ndax jàmm rek kay mbokk doomu aadama di nuyu itam mbokki jullit yëpp di leen siyaare te ñaan suñu borom kenn ku ne taqarub yi ngay def jëme ci moom yàlla na ko nangu ñoo bokk penku muy seen xibla bokk alquran bokk ab yonent li leen yàlla digal itam dañ ko boole ñoom ñëpp yaa ayyuhal lazina amanu rek lay wax kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba aqimu salaat atu zakat wa atasimu yooyu saa bu ko waxee rek noonu jamaa googu jullit ñi rek la ci jublu yonent bi itam jàngaloon nañ ni li ñuy tuddee ak ngëm bu kenn jàpp ni bosom mat na lu dul dafa bëggal moroomu jullitam li mu bëggal boppam loolu sax dana ma teel a indi rek ginnaaw dama bëgg ñëw indi aw waxtaan ci jotaay yi nga xam ne moom lay tuddee man nasiha ndax mel na ni at taxaasum dañu ko doon tere xuloo al jidaal itam am na ci wet gu baax nag moom waaye jidaal tere nañ ko waaye bu dee ngir feeñal dëgg rek la rëy duggul ngistal duggul dara duggul waaye ngir feeñal dëgg rek la boobu werante baax na kon bu dee bakkan sori na ci waxtaan wi rek liñ bëgg lépp dañ ko mën a am te loolu moom ci loxoy sunu borom subhaanahu wa taala nekk ñuy ñaan yàlla nañu musal waaye ñu xam lu tuuti bala ñuy indi waxtaan wi ñu xam ni amuñu noonu ak benn julli ñun bokkoon nañu julli ñëpp ndax laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi yonent bee ko waxoon sunu borom wax ne innamal muminuuna ixwatun te waxam jooju woyeful moom sunu borom wax nu itam ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéenay gën gi xeet li tax mooy ànd gi ànd ak yonent sa ay salaam di gën gu yonent su ko defee ma ñaan sunu borom bañ a bokk ci ñi nga xam ne moom ngëneel loolu leen yàlla defal nga xam ne ikram moom ñu tuddee ikram sunu borom defal na ko doomu aadama wala xad karram naa bani aadama waaye li ñu tuddee izza moom di tedd nga ab jullit dëgg la ko defal walillahi la izzatu wa li rasulihi wa lil muminin bëgg naa bokk ci jullit ñi nga xam ne tedd nga jooju moom yàquñu ko moo tax yéenewuma benn jullit aw safaan yàlla na jullit ñëpp dem àjjana ñoom ñëpp yàlla na yàlla gindi leen def leen ay ni mu bëgg ab jullit mel ñu mel ni loolaa lay taalee sama waxtaan waaye tey dama ñëw ngir indi ab jàngat ci jotaay boo xam ni ñu bari doon nañ ko xaar man bokk naa ci ñi ko doon xaar ndax am njàngat war cee nekk ndax ñi ko woote woon di ay doomi réew mi di Serigne Ahmad Lo ak Khalil Lo ak ñi ñu àndal kuréel gu yaatu la ak kuréel yi nga xam ni bokk nañoo ñoom gis-gis ci diine te diine moom mel na bari na ay firqa lool sooy delluwaatee ci histoire day yàgg lool ngir mën a wax ni xaaj yi demee ci diine waaye bari na ay firqa ay idéologie bàyyi na itam lool ci diine yoo xam si wuute na lool itam yonent sa ay salaam nag xamoon na ko moom ndax
rod na ci ay ahadis yu bari yoo xam ne dana wax ne julli ñi dañ dem ba mel nangam dañ dem ba mel nangam dañ dem ba mel nangam bokkoon na ci yooyu xaajaloo gi julli ñi xaajaloo wa lidhalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la am la anal jahannama min al jinnati wa naasi ajmain wa lidhalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbika dana am ñoo xam ni dañuy jàpp rek ni ma ñëw ci aaya bi wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka wa lidhalika xalaqahum kenn ku ci nekk nag day jàpp ni ñooñ suñu borom wax illa man rahima rabbuka moom mooy kuréel gi mu bokk day jàpp daal ni moom bu yàlla di settee ñoom ñooñu rek ñooy kuréel bi teg seen tànk ci siraatal mustaqim kuréel googu nag ñi koy woote ci diine dafa bari murid yi jàpp nañ ni ñoom lañ xaadir yi jàpp ko wala ñoom tarixa yooyu moom mën nañ koo jàpp ñoom ndax ni idéologie boobu la te idéologie boobu koo ci xool ñoom da koy taxawal ci ñetti wasi diine mooy liimaan l'islam ak lihsaan waaye am na yeneen kuréel yoo xam si itam d'accord ñu ñoom ci yooyu nag firqa yu bari la bi ñu tuddee wahabiya nga xam ne mazhab la ngir la de nga xam ne Abdul Wahab moo ko sos aw gisinum gisee diine ba mu ko sosoo itam ginnaaw dafa nekk fu am doole ci lislaam état daa jàpp bu baax a baax ca nam doxalee ci fatawaa yam doon def iftitaax yaa nga xam si da ko dindi ci diine lépp état constitué loolu dox ca gisin woow nag dafa dox ba ak si Sénégal ñii doon dajate yi di Ahmad Lo ak Khalil Lo ak ñin ànd ñoom ci boobu gis-gis la ñu ànd ci wahabiya dañuy bañ sax ñoom ku leen tuddee ay tur bokk na tey jii su may jàngat jotaay bi damaa ñëw ngir jàngat jotaay bi li ma ci jële waaye bokk na ci ñoom li nga xam ni dañ koy bañ mooy ku leen tuddee aw tur waaye nag tur mënta ñàkk bala koy seet rek mooy sa kër soxna saa bu amee tur tànk rek faaw nga ŋàbb aw tur tuddee ko moom ala kulli xaal mooy kon lu ñëw ci diine rek faaw mu am aw tur asxaabu sabti da nga koy dégg asxaabul kaafi asxaabul yamin asxaabu simaal kon tur moom suñu borom sax moom da koy kii anonyme daal moom mënul am kon ñoom kuréel lañ yor comme kuréel nga yor rek tarixa nga yor ngir nga yor kon faaw nga am tur faaw ñun la boo ne ñun am na ku ñu yabaloon ci Tunkara ci seen jotaay bi nga xam ne daa bokkoon ci ñi war a yëgle bi ko Tunkara laajee ni ko yéenay ñan ci islam dañu ko ñun ñooy salafi yoon tarixa la di te dafa mel ne ñoom dañuy wëlbati waat di ŋàññi tarixa tey jii nag ñoom ñu defoon aw waxtaan woo xam ni waxtaan wi ma ko waxee rek dama ko doon xaar bu ko xaaree itam déglu naa ko bu baax a baax déglu minal alif ilal yaa di seet ci samay nattukaay ak samay xeltu ana lan la jotaay bi war a ëmb maanaam luñ ci mën a jàngate ma tënk ko ci ay point am na koo xam si moo doon def li ñuy tuddee taarif wàllu xamlu gi moo ñëwoon ngir xamle présenté maanaam kan mooy Ahmad Lo wala kan mooy Ahmad Lo ak Khalil Lo fan ko woote itam grand théâtre la di bërëb boo xam ne sax miinuñu ko ci loolu moom miinuñu ko woon ci loolu ndax am na loo xam ne ku koy woote ci lislaam woote ko ci juma wala jàkka wala loo xam ne dañ koo jagleel loola rek moo gënoon waaye bërëb boo xam si daanaka suñu la waxee grand théâtre rek ak image yi lay jox nga xam ne fecc ak musique ak théâtre xawaare yooyu rek moo fay nekk nga woote fa yooyu jàngat yëpp dañ ci dikk boobu sax laa ciy njëkkee ci dellusiwaat ci woote boobu ndax bu yàggutoo dañoo dégg seen i jàngat mel ne Khalil Lo muy wax muy yéemu ci lu mel ne Magal Touba ni ñu koy wootee ak gàmm yi di wax ne dañ koy woote ba ñëw waaye nit ñi dañuy xéwlu rek après dem waaye doo ci gis dara loo mën a jàngate moom daal daje yooyu ŋàññi na ko ku mel ne itam Ahmad Lo Khalil Lo moo waxoon bee ma ku mel ne Ahmad Lo moom doon wax ni dañ ciy yàq sa xaalis moom gis na ni génne googu nit ñi génnee seen xaalis ngir def benn acte de grâce mooy sant suñu borom ashukru ala naama yi ashukru ala niamati moom loola jàppee na ko ay yàq xaalis ci wàllu économie yooyu donte nag
ñi gëstu économique moom nee nañ déedéet loolu day générer maanaam day yokk koom-koom réew mi waaye wàññiwu ko xam naa nag kon xëy na xam-xam bii nit ñi joxañ économique moom da cee bokkul. kon ma jàngat ci biir waxtaan wi tàmbulee ci waa ji doon présenté daanaka dafa delloo Ahmadou Lo maanaam xaymaam daf koo delloo ci askan mooy sarafu nisbatu da wax daal ni ku am nisba la ndax looyee nay maamam te mel na ni da dëppoo naak Ahmadou Lo ndax téeréem bii nga xam si moom la mujjee bind te nakiraal aw turam jëfandikoo ay kinaayaat ngir làq ci ginnaaw kenn di wax soo ci xoolee ba tey li ngay gis mooy moom loolu la njëkkee mooy wax ni ci askan bu baax la bokk day kii wala yooyu te loolu ñoom seen principe da cee bokkoon dàq askan wax dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy saxal ne al axlaaqu laa tuuras ndax fikra boobu gis-gis boobu nga xam ne ñoom wahabi yi dañ ko am seetloo téere yi bind nga xam ne ju bokkuñu ar-raddu ala al-wahabiyya ne téere yu bari la am na ci téere boo xam ne boo ca demee dañuy tudd fukk ak juróom yoo xam si juróomi ponk yoo xam ni dañ cee mas a def benn fatawa dajaloo ñoom boo xam wahabiyya yooyu dàq ko Makka Hijaz ak la ko wër état bi constitué loolu ñu tere ay tabaruk lu ñu tuddee barkeelu ñu tere ko tere ziyaare ay xabru bàmmeel tere tawasul tere taxaw ci bàmmeel di fa ñaan tere yu baree bare loolu lépp daal ñu gis ni yooyu yëpp dafa dugg ci ishraak bokkaale la ki loolu doon radd di leen tontuwaat ci biir alquran di wax ni wax fit lahum janaaha zulli min arrahma ndax kon boobu dañuy mën a gis ni loolu suñu borom di sant doomu aadama ngir mu toroxlul ay waajuram ak li mu doon wax saxaaba yi neen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum yooyu buñ ko seetee tabjilaat yooyu ndax kon boobu dañ koy jàppee màgg ndax nañ dañoo gis ñoom lépp lu nit jéemtalu def ko ci nit rek ci xeetu toroxlul wala màggal wala yooyu bokkaale la ndax yàlla rek lañ ko war a defal dañ gis ay ayat ci alquran yoo xam ne day wane fu nu war a màggalee jëm yon sa ay salaam di wane fu nu war a màggal ay amakin wa man yu'azzim sha'airillah wa man yu'azzim hurumatillah ak yaa Mariama uqnuti li rabbika wasjudi warka'i ma'a raaki'in bu Mariama daan dugg ci mihrab boobu Jérusalem Quds suñu borom di ko wax ni ko dinañ màggal bërëb yi ak bi mu naan Moussa faqla'na alayka fa innaka bil waadi al muqaddas si misee daal ndax da ngaa nekk xuru sell ak subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina ba tey di wax tedduwaayu bërëbu baytul muqaddas ba tey ñu gis kaaba gi ak xorma gi mu am ci islam te maanaam tabax la boo seetee ca biir tabax la rek suufa fa nekk rek amul lu weesu loolu mooy comme ab tabax nii rek waaye mu am xorma ju rëy xajarul aswad noonu am ko te boo xoolee maanaam ak safa ak marwa ak yëpp ñu boole ko ci aj gi ak nañuy def biir batnul masil ak nañu wormaale Makka ak xurum bi foo xam si sax kenn du fa rendi yooyu yëpp ñoom dañ koo dindi li ñuy tuddee tabaruk daal dañ koo dindi te boo xoolee tey ji ci biir waxtaan bi ñuy présenté Ahmadou Lo moom ñoo ngi wax barkeelu goo xam ni nee na bi mu koy dafa liggéeyal taaw baayam wala boog xalifa baayam liggéey boo xam ne ba mu ko taxawoo ba noppi da ko cee waxee ne ko siège bii nga xam ne Cheikh Sidiya ko joxoon Serigne Touba Maam Thierno jox ko sa wayjur Sëñ Modou Issa moom lañ la jox barkeelu ginnaaw nag am na ci njaboot gi sax ku génn weddi nii déedéet moo ñëw laaj ko moo ñëw laajal ko boppam dafa amul dara ci bagage ci baayam yi ci ndono yi a bëggoon ñu jox ko barkeelu te tabaruk googu moom ñoom dañ koy dàq waaye boo xoolee tey ci biir waxtaan wi wax na ni moom mu ngi siège boo xam ne siège bu barkeelu la bi ci des mooy sarafu nisbatu tedd ngay askan nga xam ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim ak ne inna allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imrana ala alamin sunu borom moom mooy tànne noonu mooy
barkeel dara barkeelaale la ca bàyyi ko nga xam ne yonent bi alayhi salaam bi ko Muhammadul Busiri yu tagg lan tazal fii damaa'iril kawni tuxtaaru laka al aba wal ummahat habada iqdu suudadin wa faqaarin anta fii yatimu al asba di ko tagg ci askan ñoom tey jii xam nañ ni ndekete lool suñu borom loolu mooy baaxam sunnatullahi su ko yàlla dee wax mooy suñu borom du wàcc walam tajid li sunnatillahi tabdila suñu borom du soppi mooy nit koo xam si ku nekk wàcce na la nga war a porté woo message bu kenn dul weddi dana la jaarale ay waajur yu baax bila shakkin kon moom tey jii bi ko àddina njattee gësam ko moom Ahmad Lo delluwaat na ci nisba ay wane ni sama maam nangam sama baay nangam jaww jëma dëkk nangam jaww jëma dëkk te maanaam ñi wëlbatiku di ŋàññi ñëpp itam ñooñu loolu lañ nekk dañoo toog seen keppaari baay di sàmm leen seen baay bàyyil muy ndono ak seen i maam moom ndeke ci la nekk moom waaye mu ngi ŋàññi loolu seen biir wax itam da ngay dégg ak taalibe ku sëriñ ñu ko nangu la ñette woon ci jotaay bi yëpp nangu nañ ko ndax wane nañ ni njiit la wane nañ ni sax Sénégal daanaka xamuñu ko moom bitim réew ko xam ndax boo àndeek moom bitim réew lii wala laa wala nangam waaye nangul nañ ko daal ak grandeur am ba lu mu wax rek ñu def takbiir da yaakaar ne sax Badar moo dekki wat waaye tey ñoom loolu bañal nañ ko kilifa diine yi moom ci ku leen toppee noonu wala lool te waaye ñoom nangul nañ ko noonu ñoom seen kilifa yi waaye bi ma ko seetee ak taalibe suufu leen ndax boo seetee kenn ku nekk booy présenté li la gën a ñor da nga koy dugal ci présenté bi waaye présenté wu nañ ci ni ñoom maanaam Serigne Touba defal na leen defal na seen wayjur wax nañu itam seen jàmbaaru wayjur ba nangu nañ sax ni seen wayjur yi woowu moo leen gën a doon jàmbaar ndax def na ci jàmbaar mooy yennoo kees bërëb sàngam ba bërëb sàngam dagg na ay tool gor ab dëkk wala yooyu waaye ñoom goruñu dëkk ñoom dagguñu tool wala yooyu waaye la ñooñu nekkoon ci lañ nekk di sàmm te boo xoolee ba tey loola dafa mel dafa duggaat ci biir fàgguteef Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa tey bu amul woon dëkku boppam Tuubaa di titre foncier boo xam si sañ na faa tere lu dëppoowul ak sariatul islam te tere na ko fa muy nekk lu wér moom loo xam ne ku koy def itam day làqatu bu dee am na fa bii a boobu mooy jaww jooju kon Sëñ Tuubaa moo xàll lu yaatoo noonu ba tey ba ñoom ñu mën a yaatal daawatul islam nañ ko bëggee kon ba tey boo seetee ñoom nangu nañ ne am na ñu leen gën a doon jàmbaar waaye nag ñooñu ku kañ seenug jàmbaar ñu taxaw ñoom ba tey weddiwaat ko kon loolu jàngat naa ko ci jàngat bi bokk na ci li ma ci jàngat ci wàllu barkeelu itam nga xam ne kaamilu alquran boo xam si itam yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko bind xawma tafsirul jalaalayni boo xam si moom itam fexe na ba jot ci nee na ci barkeelu yi Ahmad Lo kon dafa yor ay barkeelu ba pare ñoom dañuy bañ barkeelu tabaruk dañ koy bañ ndax am na ci Ajaaz benn borom xam bu tudd bu màgg bu tudd mu Ahmadu Sarifu Sanusi dafa mas a taxaw ci xabrub sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha jàng fa faatihatu kitaab ñu génne ko màkk kon idéologie boobu moo fi nekk mooy nit ñi bu demee ci xabru sëriñ si di def tabaruk ci ilaahiya yi nga fa nekk ndax doomu aadama li ñuy topp ci moom ak di ci barkeelu ci moom ilaahiya rek la war a nekk te loolu nag suñu borom moo koy def ngëneel la koy def undur kayfa faddalnaa ba'dahum ala ba'din ni mu sàkkee ñoo xam ne économique àdduna bi sax day nekk seen loxo sàkk ñoo xam si daanaka genn wàllu xam-xamu àddina bi ñoo ko yor sàkk nangam fàttewul yàlla ji te am na ñoo xam si daanaka ilaahiya li nit ñi toppee lépp ilaahiya la ci lañu woon nit ñi ci woote wu rafet itam nit ñi wuy si leen waaye ñoom loolu ŋàññi nañ ko te ñoom tam dañoo woote ñoom Ahmad Lo nag fu ñu ko mënee gëmee comme tey jii mu war a woote grand théâtre mbooloo mu bari ñëw fa lu mu wax ñu takk biir lu ñu wax ci grandeur am ñu nangu ko asama kon Sëñ Tuubaa ndax moom Ahmad Lo moom xam na ni li ko yàlla séddee ci xam-xam may ko itam ci kàttan may ko ci am-am ak may ko ci lépp taxul mu jéem a xalaat sax def li Sëñ Tuubaa def moom xam na ko ci diine te kenn ku nekk nag bu lay natt sa xayma ci diine lay doon ak ci sunna noo ko tabaxe kooku moom li Sëñ Tuubaa wax ci diine laata mu koy yeesal diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu Sëñ Tuubaa époque bi mu dajeel dafa wax ne moom mu jaddid la daa ñëw ngir yeesal diine yii ngeen di jël di ko waxaale yëpp Sëñ Tuubaa jëlaale woon na ko en compte mooy biddaa ngeen di wax
ba muy bind Mbàkke Kajoor pacte bi mu signé ak yonent bi loolu la njëkk a wax bidaa la njëkk a dàq indi sunna wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatuhu wasaanaha an bidaai tafsiruhu qadimuhu bi fasdaai wasaanaha an bidaai sunnatuhu wasaanaha an bidaai wajalu daban maskana ibtidaai wajalu daban maskana ittibaai li sunnatin la maskana ibtidaai kon ku ñuy taxe naan bidaa dama yaakaar ne mooy desee xam lan mooy bidaa waaye bidaa lu sori Sëñ Tuubaa la bal li nga dàq ci diine kay mooy tabaruk danga koo dàq ni bidaa la léegi dàq tabjil ak ikram ak tanzimu xurumatillahi yooyu yëpp ngeen dàq ko dàq itam luy tuddee wasilatu dàq yooyu yëpp te yooyu yëpp dafa nekk lu soxoon ci saxaaba yi ndax boo jàngee téere yu bare ci xayaatu taabiina yi ak xayaatu saxaabati da nga gis ni ñu doon barkeelu lente seen biir lañ am na ci ñoo xam si dañoo am kawar yoon sa ay salaam ñii di jëlee am mbubb ci moom ni nañ leen ko dencaale ñii nangam ba fi mu ne nii loolu ñu ngi koy def boo seetee itam taabiina yi nga xam ne dañoo fekk woon kibaaru saxaabati mag ñi ñuy dem ci ñoom ngir gëstu fa ci xam-xam wala doon fa ci ñoom daanaka dañ doon barkeelu ci ñoom di leen bayal ay tool di leen liggéeyal waaye loolu da ngeen koo dàqoon waaye tey jii yéen a ngi defaat boobu sat la boobu forme ba léegi mooy ñu bari ci yéen wax ne Ahmad Lo sunu sëriñ la sunu wasila la sunu nangam la ba noppi itam léeg-léeg ñu dal ci borom ngir yi te ñoom ngir la ñu yor ba tey waaw loolu yëpp lu ñu jàngat la mu nekk lu juunu am na nag point yoo xam si moom daanaka duñ ci del si ndax dañ cee juboo moom mooy ay bokkaale donte bokkaale moom dañ ci mas a del si waat beneen kii ndax point yi jeexut waaye lan mooy bokkaale ci boppam ni ma la ko waxee rek mooy ku barkeelu ci nit da ngaa bokkaale moom ku ñaan ci barkeb diw da ngaa bokkaale moom ku dem ziyaare ji ab xabru nitu yàlla ñaan fa sa soxla da ngaa bokkaale moom ñoom loolu lañuy wax loola moom du bokkaale moom bokkaale i'tiqaadiyan jàng nañ ko bu baax ci tawhid duñ mënuñu see del si waat day gudd mooy fas ni beneen yàlla am na wala nga fas ni benn mbindeef bokkul ci li yàlla bind moom daa génn ci rububiyyatu suñu borom bi suñu borom moomu ko wala nga fas ci beneen mbindeef ak li ñu tuddee al uluhiyatu al ilahiyatu nga jàpp ne maanaam kooko yàlla la gun war a jaamu wala yooyu wala nga gis kenn nit koo xam si dañ koy jaamu waaye ikram ak tabjil la ñuy tuddee ñoom jaamu déedéet lu bokkut ak jaamu moom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla rek lañ koy def waaye màggal moom mën nañ koo def ñëpp te yàlla moo diglee ñu màggal ay xormaam digal léegi ñoom fi doolu orma ji jumaa am lu tax ab dansiñ amu ko ci lislaam ba am na yoo xam ne ku ko def ci biir jumaa daanaka ñu génne la ci diine alquran moo ne kayit gi de dañ koo bind nii kayit la akum bind rek waaye tey anoon boo ko jogatee woon wala nga def ci dara mu mandargaal sax génn ci diine wala kii te pourtant fooy la wala yooyu kon loolu kenn mënu koo dagg sànni ci diine mooy yokkuk diine mbindeef mi suñu borom njëkk a bind ci wàllu doomu aadama muy aadama ba mu ko bindee ba pare dani malaaka yi sujjóot leen ci moom malaaka yi sujjóot booba lu aadama def ci ak jaamu yàlla gu tax malaaka yi war a sujjóot ci moom ay junni malaaka yi dañoo bari ay milliards lañu suñu borom ni usjudu li aadama fa sajadu ila iblis waaw googu mooy tax ñu xam ne benn malaaka duggul lu dul iblis la wax ne astakbarta am kunta minal aalin aaluuna mina malaikati daal la borom xam yi ñoom sujjóotuñu woon moom waaye ku dul ñooñu rek sujjóot nga léegi nag kon ñàkk a màggal doomu aadama ak yusufa itam doomi bàyyi ak baay bi inni raaytu ahada asara kawkaban wa samsu wal qamara raaytuhum li saajidin di dàq itam baatin ma ñuy tuddee mu'jiza te alquran jàngale ko ci diggante xisab Seydina Xodar ak Moussa alayhim assalaam ci ànd googu mu àndal hal attabi'uka ala an tu'allimani ma 'allamta rushda hatta iza ataya ahla qaryatin hatta iza laqiya ghulaman fa qatala ba ca gaal ga ba ci miir ba lépp suñu borom doon xamal foofu Moussa li nga xam si mooy yokkuk diine ndax ñoom yonente yooyu suñu borom leen yónni woon nubuwatu tasriya nga xam dañoo war a yoonal ñoom
waaye teewul léeg-léeg dañ xam ne am na leneen lu nekk ci ginnaaw di baatin di yokk ba nga xam si dañuy ñaan suñu borom ni ko rabbi arini unzur ilayka ndax huwa al awwal wal axir wal zahir wal batinu batinu mënoo ni batin amul wala batinu alladina yuminuuna bil xaybi ba tey li ci kumpa wa ma min ghaibatin fi samai wa ardi ila fi kitabin maanaam lépp lu fàddu ci say bët ba gisoo ko itam bul wax ni amul ndax arini kay rabbi arini kayfa tuhyil mawta ab yonent ko waxoon rabbi arini unzur ilayka ab yonent ma ko waxoon ñoom ñu ngi woon ci tasriyan de xam nañu yàlla am na waaye bëgg nañoo gis maa fil waraa ay lan moo nekk ci ginnaaw loolu baatin la dañ ko doon ñaan yonent sa ay salaam itam bu dee da ngaa dàq baatin ak yooyu nooy def isra wal mi'raj nooy def mu'jiza yi mu doon def ñaan yi mu doon ñaan nag ak tawasul yi nga xam si ku mel ne Seydina Omar def na ko ci ali bayti rasul ak yooyu noo koy def kon waaw loolu sax boo duggee dina gën a guddal waxtaan wi waaye maa ngi ba tey ci poñ yi rek kon ab yaram ak kiyam wala yëpp xeebul daal moom lim fekkoon ay waajuram moom xeebu ko benn yoon moom ndax loolu delluwaat na ci biir waxam moom Ahmad Lo nii loola maanaam lu rëy la maanaam cosaanam loolu ak waajuram yooyu moom wax nañ lu rëy la wax nañ itam ànd gën ànd nag sëñ Massamba Mbacke loolu lu gudd la ko seetluwaat di nga ko gis jàngat naa ci biir point yi tamit kaddu kenn muy Ibrahima Khalil Lo nga xam ne moom doon sikkal lu mel ne Magal Touba ci gis-gisam ak gàmm waa ana nan lay def moom woote bii mu woote woon tey ji comme Sëñ Touba moom dafa woote ni nañ ñëw santale ko yàlla jëfe itam cant gi mu jàpp ni moom loolu xawdu la ak ëppal la moom tey ji woote bii nu mu koy def moom ci grand théâtre moom bida la wala du bida ak bërëb boobu nu ko wootee itam muy grand théâtre nga xam ne théâtre bari woon na fa lool ay daanu jël ak ay yooyu te moom day wax toujours ci wàllu addiye ñoom dañ koy jam lool di ko kii lool te ñoom dañ koy laaj ndax maa ngi seetaan benn vidéo boo xam si mu ngi fiy laajal ñaari daara alxuraan yoo xam ne neen dañoo liyee woon ban leen ni bëgg a génne muy laaj ni képp koo xam si moom dafa wax nit ñi ñu jëf ngir jëmmam képp koo xam si cofeel dox na sama diggante ak yow génneel addiye lambal sa poste dara nga indi fii bala ñu leen a génne ah yow yaa ngi laaj addiye yaa ngi laaj ci turu diine ngir jëmee ko ci daara alxuraan kon nga xam nga ni tey su dee lu mel ne yoonu murid wala yoon tijaan wala yeneen ñu ngi dajale addiye di ci tabax ay juma di ci tabax ay jàkka di ci yor daara ju mel ne daara soxna jaaritullaahi ji nga xam ne budget bi ay millions la xam naa sa daara jooju nga doon ñaanal noonu ndimbal ba jooy si noonu loolu moom daara Cheikh Ahmadou Mountakha ji soxna jaare ji nga xam ne ay at ay jigéen di fa mokkal ñoo ko ëpp budget loolu moom doo ko weddi xel ko moo ko ëpp budget te mosoo gis ñu yalwaanagul xel kom loolu ba tey day wane rek ni li ñuy tuddee asujaa njàmbaar moom ci lislaam mu ngi ci biir tarixa yi bu baax a baax niñ fexee ba xëccoog colon yi ba samp ay dëkki diine yoo xam si tey yéen a ngi ci biir di féey ci seen géej yu yaatu yooyu ñu dagg te mënagu leen a jotagul tefes gi ñooñu boo leen yabee tamit ci kii mooy yaquluna fi afwahihim ma laysa fi qulubihim ndax da ngay njëkk a xam ne duñ sa morom te ci biir ni ngay waxee lay feeñe ni ñooñu itam duñ sa morom juróom benn poñ yooyu mu ngi waxtaane itam tur yi nga xam si dañ koy woowee secte yi am maanaam kuréel yi am loolu waxoon naa ne la tur ma mënta ñàkk fi mu toll yéen tarixa ngeen yor tarixa bi itam nekk ci biir ngir tarixa bi mooy salafi yun ngeen wax salafiya fii finaa il wahabiya fii maanaam salafiya fii madhabil wahabiya ci ngeen nekk léegi nag kon bu nit ñi gëmee ñoom tasawuf ni ci diine la bokk te tasawuf Sëñ Tuubaa wax na li mu doon nga xam ne nañ ci dellusiwaat yeneen jotaay nga xam ni dinaa ñëw ci masaalik ci fin bi ndax yow da nga cee sukkandiku wax ci ay bayit nga xam ne wa baaduhum ci fi sëñ bi waxee yenn sëriñu jamono masaalik googu na damay nangu yow damay lay ñaan yow xaliloo nga nangu ma jàpp sa loxo baa nga jàpp sama loxo rek ñu dem jëm dugg ci biir masaalik buntu bi Sëñ Tuubaa di wax ŋàññi ay waay yu ni mel ñu dem jàngat ko bul dugg rek jël la ca soxla day yomb faaw nga nangu ñu ñëw ci kooku danaa ci ñëw waaye tur yooyu muy wax noonu tur yooyu ngay tudd ci diine ni islam millatun wahida mooy suñu borom muslim rek lañ tuddee wala yooyu yow bokk nga ci ñi nga xam si def nañ xaaj ndax yow yaa ngi ci biir salafi yoon bu dee bokk ci itam da ngay génn ni bokkuma ci wax nga itam la ikraha fi diin ñàkk forcé ci diine kooku moom dama lay wax comme yéen da ngeen a am
ak alaaka bu dëgër ak Makka. conférence yi Ahmadu Lo dem na wax wahabi yi ñu bàyyi forcé nit ñi ni leen bu leen def seen gëm-gëm, bu kenn barkeelu, bu kenn fóon xabru yonent bi, bu fa kenn ñaan. xasida sax dañoon tere mu dugg Makka, nga wax leen ne loolu amu leen ci benn droit, nga seet ba xam. ndax du caagi ne dëgg da nga koy wax saa su ne sam réew ñoom nga yeb, waaye ñi ngay tuddoo ñoom saa su dem waxee dara. ndax wane nañ fi kenn ci kilifay saoudiya yi bokk ci amir yi nga xam ne ñoom mamlakatul arabi saoudiya lañ ko tuddee, askan la ko seen maam, waaye ñemewu leen dal lool. te foofa buñ doon seet fu julli ñëpp bokk nag, foofu mooy xibla boo xam si julli ñëpp ko bokk, waaye aj gi ñoo koy tëralee leen neex wala yooyu, mais yoon ñëwewu leen ko attaqué ñàkk aj gi wala yooyu. waaye saa su ne nag buñ waxee ci dajaloo bi ci màggal Tuuba ak yooyu di ngeen ci am sañ-sañu moom man cee wax moom, waaye ñëwewu leen dal Arabie Saoudite ni Arabie Saoudite amul benn sañ-sañu kii. te bu ngeen xoolee ci jamono boobu ñu koy defee moom ku mel ne jàmbaar ji ci Touba Cheikh Ahmadou Mountakha mu ngi téewoon moom jumaa yi ak daara yi ak lépp diine di dox nam doon doxee, waaye santu leen lii ŋàññu leen lee. wane nañ kenn ci kilifa soxaade yooyu muy tari alxuraan fa man farada fiihi al hajj fala rafasa wala fusuq wala jidaala fil hajj, mu jaxasee ko ni ko neex. waaye ba tey am na sax benn mbokk taalibe buy interpellé Alpha Ba naan ko yow bu dee dëgg rek ngay wax taxawal ni kilifa googu jaxase nga alxuraan, waaye xam nga ñëwu koo wax, laa ikraha fi diin gii mu doon wax itam kenn ku nekk dund li mu bëgg a dund, nga xam ne tey ji moom woote na loolu, loola ñëwu koo wax Màkka, ñëwu la wax waa Màkka ni leen def leen ko. ndax day am lu feeñaale ci biir nag, mooy der bu weex ñenn ñi niñ jàppee ni lor ak jañ ak njariñ dafa nekk ci der bu weex. te sëñ bi ne woon na laysa min al bidaani wa sudaani min arrahmani addur wa naf min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. weex gi amu ci solo. fa laysa yujabu sawaadal jismi safaatal fata wa su al fahmi. nangul Abdul Wahab mazhabam ndax dafa xees, nangul Ibnu Taymiya ndax dafa xees, bu mu tax nga bañal suñ Tuubaa ndax der bu ñuul la. diine amul lool di la fadla li arabiyin ala ajamin illa bi taqwallah. yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. kon ba tey yaquluuna fi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. fàttalee nag hadafu islam mooy islam moom benn ummatun waaxida la war a doon. léegi nag ñu war a jàkkaarloo ñoom islam ak seeni noonu. waaye man du ma gis ñoom ci seen loolu buñ ko waxee mooy jàkkaarloo al kufru ak an nifaax ak shirk wala yooyu du ma ko gis, waaye dañuy jël ñoom shirk wëlbati ko ci ñoom ci ñooñ islam neen yéen a ngi def ay musrikiin ngeen ndax ni ngeen di màggalee nit yàlla yi, ay musrikoon ngeen, ay nangam ngeen. waaye ñëwunoo dal ci gisaguma ko dal ci li ñuy tuddee homosexualité wala lesbianisme, wala ñu dal ci yenn secte yi franc-maçonnerie wala yooyu mosuma koo gis. saa su ne li ñuy tuddee daawa dañ koo jëmale mel ne ci julli ñi rek, jàpp ne kon ñoom ñooy julli ñi gindiku, ñeneen ci te dañoo réer. te ñu ngi woote kat ñoom nañ bàyyi kenn ku ne mu gëm li mu gëm, kenn du fi gëmee lii amul. waaye ñoom mayuñu nit ñi ñu gëm lee ñu gëm, suñ ko defee ñu ni leen ay musrik ngeen. te amul lu gën a rëy ci islam nga ni nit ki musrik nga léegi, te ñoom dañ koy def. kon loolu ba tey mooy ñàkk adamu tawazun, mooy ñàkk équilibré ci mbir yi. wax na itam réeróo gi nga xam si day am ci diggante firqa yi. seen firqa boobu nag loolu du ci mën a ñàkk mukk moom, ndax fan yi wane nañ gis naa jamaayatu Ibaadu Rahman, ñoom tam tariixa la rek, am na ñu njiit, am ñoo xam si ñooy caporal yi, am ay général, am ay lépp rek, comme ni yoonu murit amee ay sëriñ, amee ko ay jëwrin, amee ko noonu, ñoo amee nañ ko. c'est que nag affaire day woote mooy yoonu murit moom day dox 5-5, ndax gëm dafa war a al i'tiqaadu bil qalbi wa nutqu bil lisaani wal amalu bil jawaarih. murit yi moom foofu lañ devancé moom, ndax ak yeneen tarixa yi ci des yëpp. ndax tey jii kilifa diine gu fi tudd ku nekk maanaam dangaa dem samp ab dëkk ci jamono yi nga xam si moom la gën a jafe, zurufu xaasiya, nga samp dëkk boo xam si tey da nga naan fii mooy Canaba Seck, fii mooy Cambérène, fii mooy Yoff, fii mooy Touba, fii mooy Tiwaawan, fii mooy fii mooy faa. loolu moom ñoom def nañ ko fakk ay pénc,
waaye ñoom ñi moom loolu ba léegi mënagun ko moom yéemoogun daal ci mokkal gu ñuy mokkaleel alxuraan yéemoogun ci daara yi ndax boo dee seet li ëpp ci ñiy mokkal alxuraan moom duñ ci dab kër yi ma la wax ni soo dee seet tamit ci ay woromi xam-xam yoo xam si fànn goo wax ci xam-xam bu dee xadiis ak wala muy tafsir wala muy lépp ñoom seen jëmi bopp ñoom moom loolu jëru cee sori ñoom ñooñu Tuubaa leen jàngee ñu ko mën a jàngal Tuubaa gi fi gisuma man benn téere wala benn xeetu xam-xam boo xam si dañ naan ump na mutasawwifuuna yi ndax ñoom dañoo waxuma deuxième degré bi nga xam si mooy li imaamu Shinqiiti doon wax naan suma aratna al-kitaaba lazi stafaynaa min ibaadinaa fa minhum zaalimun li nafsihi muy jullit boo xam si faasix la wa minhum muqtasid mooy koo xam si dafa yem rek ci julli woor yem noonu wa minhum saabiqun bil xayraat lay wax ne ñoom ñooy mutasawwifuuna yi kon xamal ni état bi ni ngeen rawee zalimun li nafsihi ni ngeen leen rawee saabiqun bil xayraat daanaka noonu lañ leen défensé moo tax doo mën a wax ab murit mukk wala koo xam si ab taalibe la fenn ni ko maa la war a man yow te loolu bu ngeen ko seetee ci école yi di ngeen ko gis seet leen ba xam ci école yi ngeen mas a bokk ak ay murit su ma waxee murit tudd naa mboolem tarixa yëpp ngeen seet ba xam ndax dañuy ay yaafus ci liggéey wala dañuy yaafus ci jaamu yàlla wala loolu dañuy dolli ci jaamu yàlla sax loo xam ni yéen ak taayel mën nañ nu may ngeen bañ ko bañ a def muy xiyaamu layli ak luzumu maa laa yalzamu loo xam sax kenn tegule ko woon ci xeetu awraat ak sant sa borom ak liggéey ci turu yàlla ak ci yonent sa sallam loo xam si da ko ciy dolliwaat rek loolu naafila la waaye mënoo leen ci koor weeru koor gis ngeen li ci Cheikh Ahmadou Mountakha di def aj màkk gi gis ngeen ñi mu ciy def ñuy yóbbu ay junni gis ngeen li Sëñ Mansour daan yóbbu wala yooyu néegi yàlla yi ak daara yi gis ngeen liñ ciy def mosu leen a gis si kenn ku fi nekkal Sëñ Tuubaa wala kenn ci xalifa yi di majaalal daara addi yi ngeen di wax tam loolu su ma jógee sax day gën a gudd waaye naa del si waat rek ci point yi waaye kon wax na réeroo gi am ci seen diggante waaye loolu maa ngi lay xamal ni du deñ bu baax loolu moom day gën a yokk ndax ibaadu yi ren gàmm nañu Dakar takk la ilaha illallah muhammad rasulullah màggale ko bisu yonent sa sallam muy tazkira yowmu tazkirati ngeen ni bidaa la ba ñu bari ci yéen di dal seen i kaw di dal ci kaw ibaadu yi di wax ne yéen di ngeen doon woote lii waaye tey yéen a ngi ci leneen te tey ji woo ngeen leen ngeen bokkaat ànd nii léegi di ngeen war a doon millatun wahida yow Xalil Lo boole gi nga woote googu nga doon wax itam ci màggal Tuubaa gi ak yooyu nee naa la bëgg naa nga indil ma ci ay layo kon yow nooy def yow woote bi nga xam si tey da nga ko woote woon grand théâtre foo xam si fecc ak waay lañ ko xamee nga woote fa tey ci turu diine te mbooleem loo xam si da nga koo mas a dàq rek ba nga ñëwee tey wax nga ko wax ngeen fi ay barkeelu ay tabaruk ay barkeelu ci ay xam ngeen ni kon loolaal Sëñ Tuubaa ndax man ma gisee sax dama gars yi moom ñii dañoo sëlmu ci murit gi xëy na sanguwul nag waaye sëlmu nañ ci ndoxum murit nag moom loo ci laal lu nekk day des ci sa kanam ma leen gisee ak wax yu murite yi nii wax loolu tooñu ndonga daara la xam naa ne gars yi ay murit yi làqatu lañ rek dama yaakaar daal ay murit yi làqatu lañ ndax boo gisee ne ku baax ki ak sama baay ak ni waxee daal maanaam nga xam ne loxal arabiya maanaam accent wu arabe bi sax dañ koo dàq tey jii nga xam ne tey jii wax yu am fulla la ñuy wax mooy sunu dëkk Tuuba di kii wajalu yaa rabbi ahaba maskani fii ardina laka walil maisani moo tax mu naan ñu wéy dañuy wax dañuy génn Tuuba Tuuba sax moom la xel yi daal moom Sëñ Tuuba dafa njaboot waaw ci waxam itam gis naa nag li ñuy tuddee taazimu nafsi ci biir moom kooku moom mooy wax ne yéen ñun ñooy kuréel bi nga xam si ñooy xisbullah loolu moom neex njort dëgg la ana ko wax loolu ana Xalil Lo ana ko wax ne ko yéen la loolu day yow di ana lu ngeen defal diine ba tax loolu waaw déet moom kay muqtasidun ngeen rek ba léegi nekku leen saabiqun bil xayraat moom ndax loolu moom mun leen wane benn projet moom bu dee ci projet am jàng bi gën a gigantes gën a rëy Cheikh Ahmadou Mountakha moo koy taxawal xaaru ci état nag waaye lu tax sëñ bi di ko song mooy addiye yi ngeen di jam yéen te addiye kenn waru koo def feneen fu du ci diine da ngeen a mas a gis ñu sponsoriser làmbu wala grand théâtre googu ngeen demoon ñu sponsoriser ba dara fa Cheikh Ahmadou Mountakha wala Cheikh Ahmadou Mountakha moom di fa wootee dara
yaafus gi wane ñàkk a jël infaq fi sabilillah mooy ñàkk a jël sa alal di def ci yoonu yàlla te loolu suñu borom wax ni walladina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fa basirhum bi azabi alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukfa biha jibahum wa junubuhum wa zuhurum hadha ma kannastum li anfusikum fa suuqul azab ma kuntum taknizuna yéen ñaq alal ba mu dagan la moom def ko ci yoonu yàlla moom ñëwewu leen ko ndax yaa ngi noonu bi ngay woo yow Xalilu ñu jëf ci ñaari daara yooyu naroon tëj daanaka da nga doon jooy sax ngir nit ñi joxe te leen ko yóbbee mooy da ngeen a dagg jël ay bagages yi diine yoo xam si ci la diine war a taxaw muy ay barkeeloog màggal yàlla ak bàyyi ko xel ak jël sa alal def ci yoonu yàlla ak toppaate yooyu da ngeen ko jël dagg ko ba pare nag bëgg a taxawal lu taxaw moo tax ana ban jaamia ngeen mën a tabax te du ngeen ci yaakaar ay financement yu jugee Orient wala mu jugee Saoudia honnête nag baax na lool ak tëj dëgg ginnaaw loolu nag damay daal di ànd ak yow tuuti rek yow ñu dem ci Masalik bi sëñ bi lim yi waral mujj gu ñaaw bokk na ca xuus ci deri yàlla deri wàllu yi boo jàngee maxtaaru adab digle yooyu ci laami am na ko doon wax naan ci téere boobu ihatazil zikr al ghawaani wal ghazal wajaani bil fasla xasida gi daal moom noonu la tàmbalee waaye da caa bokk ci biir wala taxud fi sabbi saadatin madaw fa innahum laysa min ahli zalal ni bul xuus mukk rek ci xas wàllu yi nga xam ne sange si nga xam si dañoo wëyoon ndax ñoom ñooñ day yoyowunu ay xas kenn ku ne xam nga sa morom ci diine kenn ci yéen jëful ci turu diine lu toll nii Sëñ Tuubaa wala Sëñ Saaliw wala Sëñ Fallu Mbàkke wala yooyu wala mu jëf ko ci Sidi Haaj Malik wala Bokkunta wala Maam Abdoulaye Niass wala yooyu xam ngeen ko sax xam ngeen ko bu wér a wér ñooñu yoyowunu tey tagg seen der yooyu nag ak seen deret yooyu nga xam ne da nga ciy këpp di muuc tooke rek la benn ndam newu ci maa la ko wax Masalik googu nga duggoon nag tey nga xam ne bi nga ko waxee gaañi daan nañu jël moo tax ma xam ne man ci biir gaañi daal am na lu ñuy roy ci murid yi ndax lu ñu wax rek ni ñu mën a màggale seen kilifa daal daa xam ne loolu yaakaar am murid rek ko man te ñoom duñ bañ ko leen màggal ñoom ndax nangu nañ ko bu wér waaye fitasu gi doon fitasu bi duggee ci Masalik ba baaduhum bi ak mina naasi yi nee na mina naasi man yaqulu amana billahi mina naasi man yoxji xalu mina naasi wax ko ba mu bari dugg ci biir Masalik wa baaduhum nee na Sëñ Tuubaa wax na ko kon nag bul teggi sa tànk fi Sëñ bi naan wa minhu israarul fata ala zunub wa bid'atin maa nifaqin wa uyub wa minhu kun ilaya sa idghani wa xob'atun fi sha'ni awliya yi yow Sëñ bi yoon lim yu war a wattu wax ni nuuru jëmm ji ci bàkkaar ak bidaa Sëñ moom kenn mënta indi ci àddina ku gën a bañ Sëñ Tuubaa bidaa kenn mënta laal daray diine itam loo xam da nga naan lii bidaa la Sëñ Tuubaa jàngale ko wala ku fi nekkal Sëñ Tuubaa nga xam ni moom li mu liggéey fagg woon na itam ñoo xam ne dañuy sàmm boobu liggéey te kenn mënut a jëm benn xalifa Sëñ Tuubaa boo xam si mas na ko fee nekkal te ñu ngi wàññi rek addinaa ngi dem léegi téeméer at yi mat suñ bi jógee léegi téeméer at yi mat kenn mënut a wax benn xalifa Sëñ Tuubaa bu mas a teggi tànkam ci islam yéen loolu war ngeen koo seere fa ngeen jëm man xam bu baax a baax ni c'est que na complexe ñu dañoo gëmul ab naar gëmul tamit ab tubaab wala yooyu ñun yooyu moom mouridisme gi moom idéologie boobu moom lay doxee moom saa buñ tuddee yonent sa ay salaam nag la war ci ikram ak tabjil ak taa topp daañ ko def Sëñ Tuubaa itam wootewul ilahiyatu déedéet kenn mënu ko koo taxe kenn mësu koo gis ci bindam wootewul tamit ak nubuwatu waaye ubudiyatu la woote yaqulu abdullahi lay wax wa huwa ahmadu qadim man sumaatuhu muhammadu ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin ani asbaabi waaye lii xanaa xamul leen ko su ngeen ko xamoon yéen te gis ñii nga xam ne ku ko mas a toogal ci loolu nga woote ku wuy leneen moo wuy leneen moom waaye xanaa loolu yéen da ngeen koo xamul su ngeen xamoon dana waral tuuti ak noppalu waaye kon Sëñ bi wax na ni nuuruk ci bàkkaar ak bidaa waaye bokk na ci itam xuus ci
mbiri wàllu yi suñ bi ne na waral mujj gu ñaaw wa misluhum takdibuhum fi maktatam fihi min al asraari min muli niam bokk na ci weddi seeni kéemaan yéen a gën a xam ne wàllu yi yàlla am na yéen a ko gën a xam yéen a gën a xam ne itam ñu yeyoo màggal lañ yéen a gën a xam ne bërëb yooyu ñu leen denc ci suuf dafa bokk ci sha'airallaahi yéen a gën a nangu ni ku fa toog ñaan fa suñu borom mën na laa wuyu yow yaay sàkkal suñu borom ni ku ko wooyee nii du la wuyu loolu ci gàtt xel la bokk sëñ bi ni qultu fala yunkiru sha'nahum abad illa balidun aw fatinun su xasad wàllu yàlla yi moom kenn du weddi seen mbir mukk lu dul ñii ma lay bëgg a wax koo xam si dafa taayal ci xam-xam wala nga doon ko xellu sax waaye dangaa iñaan alxasuudu nag laa yasuudu ko iñaan doo kii mukk fi mu ne sunu borom li suñ Tuubaa wax ni isil xasuudu laysa santifaa'i bi fadli man azara bi tibaa'i wala yazuruhu madal asmaani si waa xilaaki bila tawaani ni ko soxor moom du jëriñoo ci kum dajal ana ban kuuyal diine nga mën a indi ci diine ku bind suñ Tuubaa li mu bind ci tawxiid biñ ko seetee àgg na ci ñeent fukki téere rek lu topp te ci tasawudu sixaar la ko tàmbulee lim leeral sax man ci tawxiid man sëñ bi damay wax ni képp koo xam si suñ Tuubaa jàngul la tawxiid xam nga damaa waxee ci côté bi ma xam rek mën naa jàpp ni samay nattukaay dese ngaa dégg tawxiid ndax li ñuy tuddee al uluhiyat ak rububiyatu ni ko Sëriñ Tuubaa tojee mosuma gis ku ni ko tojee te ba muy bind itam dafa def naqale ndax ilmu naqliya ak aqliya Sëriñ Tuubaa moom jëfewul aqliya waaye bi maa fi naqli da koy wax sax moom wajtahidu bi fi'li maa fi naqli da koy tàmbali da koy si mi da wax ne walam bi muy bind walam yaral lakinama tawxidu gayra suxri fi l xabri wal xasri wa yowma nasri walam yaral akiyaasa taalifan ata fii ka misli massanu si asbata li baadisa talaba baadu talabam nasmi lahu li kay yanaalu matlaba ni man li tax ma woyaat umul baraahi nga xam ne moom la sanu si woyoon mooy ñawkat yëpp gis nañ ni mu tënkee tawxid kenn tënkee woon ku ni mel Sëriñ Tuubaa woyaat ko def ko nazmiya muy mawaahibu quddus dugg ci diggante uluhiyat ak rububiyat li tax nga xam ne bokkaale ak yàlla yéen a ko yombal waaye lu jafe la lool ndax saa boo nee nit ki bokkaale yàlla nag day mel ne àgg na ba fa yàlla nekk teg fa nit te yàlla fa mu nekk sori na lool sunu borom li ñu tuddee uluhiyatu da koo teg ne ba kenn mënu koo cos kenn mënu cee laal dara nañ Firawna sax ci rububiyya lay bokkaale ak sunu borom daani ana rabbukumul a'la waaye uluhiyatu mënu cee bokk sunu borom ndax Sëriñ Tuubaa dañuy isil uluhiyatu an yastaghniya an kulli ma siwaahu mughnil aghniya ma iftixaari kulla ma siwaahu ilayhi jalla malikan xif naa uluhiyatu moom yàlla rek ko am moo tax yii nii jaamoo yàlla lépp di taxmid alhamdulillah nga xam ne tey yooyu moo composé julli nga xam ne boo demee ba ci feewu aaya bi di isra suut isra alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sarikun fil mulk walam yakun lahu waliyun min azulli wa kabirhu takbira xam nga daa tudd foofu taxmid te julli taxmid la ndax bu ci faatixa amul du baax ak wa kabirhu takbira ay takbir itam bokk na ca takbiratu ihram ci julli ak yeneen takbir yi nga xam ne sunna la ak fa mu tàmbulee